asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax a baax a baax di leen wax seen chaîne Sénégal Buzz TV ñu ngi leen di toppal li nga xam ne si ne moo di votant yi bureau de vote yi nga xam ne si ne nit ñi ñu ngi fi dem di wate ji wax dëgg yàlla fii ci Poulaya ci Tindodi ñuy wax bureau Tindodi yi tarkalla macha allah nit ñi bari nañ benn façon bari waay koo xam ne si ne maanaam foo ko takk rek passé na ko nit ñi massivement génn nañ ngir dem vote ji maanaam tànn ki nga xam ne si ne moo di seen mbër wax dëgg yàlla nit ñi bàyyi nañ xel bu baax a baax ci présidentielle yi jox nañ ko àq bu wér a wér a wér a wér ndax boo xoolee rek macha allah nit ñi génn nañ bu baax a baax a baax te am na ñeneen ñoo xam ne ñi ngi génn di ñëw ndax rang yi tey boo ko xoolee mi ngi gudd benn façon gudd goo xam ne si ne da ngay taxaw ba sonn lool. ñuy wax ne ñi nga xam ne si ne ñooy président yi nekk ci biir bureau de vote yi war nañoo baral seen loxo te xam ne ci koor lañ nekk ndax nit ñi génn nañ bu baax a baax a baax ngir wate kon donc rek buñ baralut seen loxo rek maanaam mën naa na dana dem ba 6 heures nit ñi danañ des ngir am ñoo xam ne si ne duñ wate te loolu baral seen loxo rek moo leen koy may fii ci Tindodi di Poulaya wax dëgg yàlla tarkalla macha allah kenn demul ñu des ñoom génn nañ ngir vote bu baax a baax a baax 32 bureau de vote moo fi nekk 32 bureau de vote nag xam nga ne moom du ay caaxaan moo taxit tarkalla macha allah fees na dell rang yi nag rangoo ci xool rek da ngay gis ne rang yi dafa gudd lool macha allah kon nit ñi bàyyi nañ xel bu baax a baax lii nga xam ne moo di présidentielle yi bàyyi nañ ko xel bu baax a baax a baax a baax ñu ngi ciy doxal bu baax a baax a baax ndax bëgg nañoo tànn ki nga xam ne si ne moo di seen président ci 2024 bi incha allah kon tarkalla macha allah yéen a ngi topp seen site bi nga xam ne si ni moo di Sénégal Buzz TV ñu ñëw fii nag ci Poulaya ngir jëlal leen ñi nga xam ne si ne moo di votant yi ñu xam normalement ndax nit ñi génn nañ voté wala déet boo xoolee kon da ngay xam ne nit ñi génn nañ massivement ngir voté li nga xam ne si ne moo di présidentielle yi kon wax dëgg yàlla tarkalla daal tarkalla di wax nag président bi di ñëw yàlla na sa borom subhanahu wa taala def maanaam muy président bu gën ci réew mi parce que Seexul Xadim kin koy ñaaw njort ak kin koy yaakaar ak kin bëgg rek mooy ki nga xam ne si ne moo di borom sikkin bi di Diomaye Bassirou kon kooku noonu moom lañ bëgg ñun mu jiite li nga xam ne moo di réewum Sénégal maanaam loolu mooy wax saa su ne rek ragal féete day xañ a wërsëg moo tax ñun ñu def le tout rek toppal leen li nga xam ne si ne moo di bureau de vote yi incha allah dana leen ci defal vidéo kàttanu yàlla kon wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala